من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بعث فينا رسولا كالشمس وضحاها وما هو آيات كالشمس إذا تلاها وهدانا إلى شريعة الأنعام إذا جلاها وهدنا كنا في ظلمات الجهل وضلالة الليل إذا يغشاها وعليه صلاة السماء وما بناها والسماء والأرض وما طحاها وعلى آله وأصحابه الذي جاهدوا في سبيل الله كالنفس وما سواها ورضي الله على من كانت فجورها فاستقت بتقواها أهني في أبي الأباد أحمد بن محمد التيجاني الشريفي العسلي الفاتحي الذي قد جاءنا بطريقه قد أفلى من زكاها وعلى مقدمه بطريقه قد أفلى من زكاها وعلى مقدمه الذي جاهدوا بطريقته إن شاء الله ولا يخاف عقباها الحمد لله الذي خلق الإنسان والحمد لله الذي عمت وعين الحمد لله الذي جل جلاله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وسلم ginnaaw bi ñu sant yàlla bu baax jur si taala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi am mbéy bu baax ak kontaante ci bis bu mag bi nga xam ne mooy bisab jur si taala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne amul benn bis bu gën a màgg ci bis nga bu nekk koo xam ne lu yàlla bind rek moom moo tax mooy Seydina Muhammad nga xam ne saxi ba mu ngi waxaan bi loolu yi kaana maa li laayu xataa walan tara xayruhu min xayri kaana nga xam ne leeram bi yàlla ci moom moo jël ci leeram bind ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël ci leeram yonent Yàlla Muhammad bind ci lépp lu xamal kon mu mel ni ñëpp ñu ngi liggéey ci yonent Yàlla Muhammad dañuy woowee suñu bopp jaamu yàlla waaye ñu ñëpp yàlla jaam ñun ñëpp ay jaamu Seydina Muhammad leen moom rek mooy jaamu yàlla waaye jaam bi ñu nekk jaamu yàlla ci biir jaam boobu la ñuy dugg nekkaale jaamu yàlla waaye ñu ñëpp ay jaamu Seydina Muhammad leen te moom mooy koo xam ne ñun de jullit képp ku la raw mu la rawee ci bëgg yonent Yàlla Muhammad kon kooku kenn amul fayam ñu am fayam kon ginnaaw bi nga xam ne yàlla moo ñu boole ñu jógee ci moom dafa baax ñu jullit yi ñu nekk benn ànd nekk benn gi nag kenn ku si nekk da nga yéene sa bopp yéene ko sa morom te xam ne toogaay bi lu mu yàgg sa dund bi sa nooy bi naa bi ñuy dox dañ koy pause li yëpp day nekk ci bëri li yëpp kenn du ko compté yàlla dafay pause bu bokk bu bëri nooy borom nooy kon ci laa yi mel ne lu mu yàgg rek day gën waaye tamit nag xam naa ne ñëpp ñu ko mën waaye lépp ëpp na ko nag si naa ko mel ëpp na loolu moo tax ku si nekk rek yaa ngi ci liggéeyal yàlla te damay faral di wax ne ñaari dee moo am waaye ñaari dund moo am na koo xam ne mu ngi ci kaw suuf mu ngi dox ay mission di lekk di naan dox ay sola loolu dund la waaye am na beneen dund bu xam ne moo tax dund boobu am na dee boo xam ne yaa ngi ci kaw suuf di dox di lekk di naan comme nii ñu léegi ay waxtaan ni fekk dégg bu yàgg dee boobu ngeen sal musal dee bi gën a mën ci dee mooy dee mu wax waaye dund bi gën dund yi mooy dund bi nga xam ne yàlla jël na la muy dund sa biir suuf te li nga liggéey yàlla lépp ñu koy gis ci kaw suuf kenn fàttuwul la loolu mooy dund bi daf ci dund yi mooy yow da ngaa marqué sa empreinte bu nga nekk sa àdduna moo tax ba wane ginnaaw kenn du fàtte waaye dee bi gën a bon mooy dee boo xam ne yaa ngi dund di lekk di naan yow dee nga bu yàgg parce que développe yàlla loo xamante ni boo dee kenn du fàtte moom imaam al-Buxaari day waxoon naan ummatin baraka asbaabuha wasalat arwaahuha baynanaa fi aalimin karim kon dund bi gën dund yi mooy dund bu nga xamante ni boo dee danañ xam ne duukat lii la fi nekk lu yàlla kon kooku kenn du fàtte loolu tax góor yàlla yi dina amal bis yooyu ñu liggéey yàlla moo fi des kenn du fàtte ñooñu kon ñoom ba lay deewu am na ñoo xam ne dee fàtte nañu yàgg am na ñoo xam ne ñu dund ba tey fàtte nañ kon dee yonent Yàlla musal te am naa yaakaar mënut nañ ci ndax bëgg na yonent Yàlla Muhammad te gis nañ ko xamante ni mooy jubale ndax mu daan wax ne fu ma gën a bëgg yonent Yàlla Muhammad yàlla na bëgg sa bopp kon kooku maanaam dafa bëgg wane kenn du ma bëgg yonent Yàlla Muhammad kon yàlla ci yàlla fayal ñu ngi am mbégte bu baax ak kontaan
ndax kàddu yi du gudd ndax boo toogee ci seen daara moom yaakaar naa ne xataa yi moom mënut a ñàkk waaye dañu koy déggal rek incha allah xanaa tey dañuy jéem a def ñaan rek ci kàddu yàlla